mag bu bokk ndey ak baay muy Ibrahima jox ma numéro ma contacté ko mu wax ma li mu bokk ak Betty ak li mu bokk ak yaayam ma ne ko loolu lépp dëgg la mais moom bu décidé pour ñëw ci live bi ñu xajal ko mu leeral mën na ñëw fii dugg mu ne bu ma ñibbisee Italie dinañ waxtaan lu bari ma ne ko ok ma ne ko nag dernier kàddu gi yéen a ko yore maa ngi leen di déglu kaawu Betty moom ak Baye Ndiaye tëj naa ko close ñi ciy wax ñépp nag Kaliphone Sàllo keneen ak keneen ñooñu dañuy wax di defar pour mën a lijjanti bii léegi nag man duma leen may visibilité loo leen metti dañuy wax ci man ne da ngay gis nit wax dara Adama waaw li muy wax nangam du dëgg nangam ma seetaan ko reetaan parce que bëgg nañ nga appuyer foofu tontu ko su ko defee mu mën a am visibilité cas bi dama cee siis duma ci maye nii laa ko def rap ku wax ma mel ne waxoo faalewuma kenn waaw ay nouvel ordre maanaam ay nouvel ordre bu amaatee rek laay waxaat nouvel ordre nag bokk na ci benn nijaay yu Betty bu ma contacté tey du ma tudd turam mais am naa yaakaar ne Betty dina ñëw ci sama live bii leeral waaw bu dul tey mënta nekk xam naa suba wala gannaaw suba rek moom lay neex daal en tout cas waaw mais jusqu'à nouvel ordre daal jusqu'à nouvel ordre añ naa bagage yi léegi nag benn point d'interrogation laay ñëwaat ci Mame Ndiaye Savon ndax gis naa ko tey mu live di tarare rek Mame Ndiaye Savon da ngay ree bay bëgg a dee rek Mame Ndiaye Savon dama laa bëgg wax ñaari kàddu maam yu bokkul yu rafet sama première njëkke moo première njëkke lay waxal tey ndax maam nee na buñ la laajee sa première njëkke looy wax dama koo cot Adama amoo mbokk amoo xarit amoo àndandoo dama sonn ci yow xulloo ngir yow sama sëy jàppale nga ma wax naa ko fu ne nga jox ma lu ne bu ma demee bay génn ci sëy bi nga ne ma déet bul génn ci sëy bi toogal nga muñ léegi yow bu la laajee sa première njëkke Adama looy wax dama koo cot amoo xarit amoo mbokk nga gis fant mbuub yéeg a xàppam yu taqalikoo lëfam lu ndaw fant mbuub ak lexam yu génn muy mel ne arbitre bu regretté bu fant moom nga xam ne buy jaar suñu kër état su ma jëlee tey jii buy génn bunt bi dañuy préféré ubbi ñaar yëpp ndax xajul ci benn bi kese yéeg moom it Adama doome xaraam rek Adama ne doome raam la Adama lu ko jëpp wóor doxee la yow nii waaye dafa doome xaraame fanta bu mag mbéjee sa ndey li ngay toog di doxat yëpp day yokku léegi maam sa première njëkke bu la ko laajee looy wax dama koo caat amoo mbokk mu àndaloo waaye yéen sama waa tim yéen nga xam ne yéenay topp Mame Ndiaye na seen xel dal te xam ne seen leader moom jàmm rek lay dégg ci réew mi bon mais kan moo seetlu ne Mame Ndiaye wax yi ma ko waxal tuuse na ko maanaam kan moo seetlu kanamu maam gi jàng vidéo yi bu baax xam li ma ko doon fooy ak moom ni mu ko tuusee maanaam ni mu duggee ci yaram bi maanaam wax ji ni mu ko méttee maanaam ni wax ji kiyee ci kanam gi daal comprendre nga léegi nag maam nag lii leçon la man dama doon kaf ak yow wax naa ko ci live nee naa dama doon kaf ak yow parce que damaa gëj a wax ak yow nga audio ma 8 audio nga ma teg leen wax naa ko démb dama doon kaf yow loolu ba nga ko déggee rek war a live faat waxoon naa la dama doon kaf mais lii da lay jàngal leçon la de parce que Adama génn na wax ci yow lu ndaw rek nga génn mer taj internet bi mu metti la lool pourtant maam Adama génn na wax ci Betty mais yow yaa taxaw ci live doon dëggal wax ji Adama doon wax ci Betty même bu fekkee man dëgg nag laay wax fenuma mais mënoon ngaa défendre Betty ndax di Betty jigéen la mais déedéet dangaa génn naan Betty li nga def ñaaw na lii waroo ko war a def góor moom sa der dina yàqu gis nga dafa neexul de maam
leçon la pour yow dégg nga li ma la waxal nii mer nga ci bay waaj a jooy Mame Ndiaye Savon pour ça loolu laa waxal Betty te yow mi yaa doon dëggal li Adama doon wax maanaam li ma doon waxal Betty yow mi yaa ko doon dëggal naan Adama du fen ak ñi muy àndal du fen lu nu wax rek ci ñiy topp kaa rek am na fu mu ko teg waaw yow Mame Ndiaye Savon yaa ko doon dëggal ci sa biir live lu nu wax rek parce que Adama mi ngi wax ci beneen jigéen mais damaa cuq ci yow rek nga mer wane sa faiblesse loolu dafa metti de yii Adama di def nii comme ko def dalay metti te yow nag nga dëggal loolu pourtant ni nga réagir mënoon nga koo def ci kaawu Betty bi génn nga ne Adama bii li muy def du yoon wala ñiy topp kaa kenn warul leen a seetaan parce que Betty jigéen la nan ko soutenir jigéen ju baax la sëykat la xamewuñ ko lu bon du wax lu ñaaw mais déedéet da nga ñëw ne liñ wax dëgg la du nu waxantu ñooñu luñ wax am na fuñ ko teg Betty na xoolaat boppam wala du dëgg li may wax dëgg la wala ay fen maanaam yéen di ngeen a comprendreul Mame Ndiaye Savon sama xarit la de mais dëgg gi ma koy wax looloo tax ñuy xulloo maanaam moom nit ku baax la mais bëggul ku koy wax dëgg soo ko waxee dëgg rek dalay bàyyi comme nii ma koy waxee nii dalay bàyyi dalay merewaat moom bëggul loolu moom daa bëgg ku koy jay comme ni ko gars yi def Mame Ndiaye yaa fi nekk yaa téye gem bi Mame Ndiaye dafa baax ñoo ko invité tey xoolal sañse bi waa maam yaa belli lii lan la loolu la bëgg moom bëggul ku koy wax dëgg de bëggul loolu de loolu boo ko defee rek di ngeen xulloo maam bëggul loolu maam nanga koy jaay rek moom loolu rek la bëgg bëggul koy wax dëgg waaw soo ko waxee dëgg rek ngeen xulloo lii ma koy wax nii xam ngeen ne ay dëgg yu wér la ndax dama ko tooñ ci laay forox daan ne maam li tas sëyu Betty moo tax sëyam mu envoyé ma ay vocal yu bëri Adama li nga ma waxal man kenn xamaluma lu ñaaw mu sa fay loolu doyu ko de ma foog ne fa lay yem mu defaat live spécial di waxaat ci wax ji kon ça veut dire que métti na ko te tuuse na ko noonu la méttee nag ci Betty méttee ko ci ñeneen au lieu ni nga défendre sa bopp mënoon nga koo def ci Betty nga xam ne Betty jigéen la moom tamit nga jàppale ko même bu dee Adama doomu xaraam la yow nga défendre Betty nga ne Betty kat jigéen ju baax la sëykat la xameewuñ ko lu ñaaw du nekk ci réseau yi du ko def du ko wax mais déedéet da nga ñëw li Adama di wax ak keneen di ko wax nga jël ko nga dëggal ko yow sa plateforme woo Sénégalais yi ne leen dëgg la ñooñu duñu waxantu Betty na xoolaat boppam li mu def dafa ñaaw dëggal li Adama wax bu dee yow yaa toogaat yow kon naan Adama li muy wax nangam noonu la mel ku lay comprendre kenn parce que da ngaa justul maam da ngaa xaw a foo daal maanaam yow justo waaw justo dëgg rek laay wax léegi nag dëgg yi may wax nii bu paree damay mere barki yàlla du waxateeg man damay mere bëggul loolu maam faaw nga koy jay maa yàgg ak maam def naa ak maam 5 ans booba siiwul maam dafa bëgg ku naan ko yaa fi nekk yaa téye àdduna bi maam sañse bi yaa rafet waa lii ci or comme ni mu koy defee rek di ko wan Sénégal loolu la bëgg boo ko waxee dëgg bu daw rek mere na la xam nga lan la ma maam meree pare na mu yaayam bii dama ne ko Mame Ndiaye Savon sa yaay lépp loo ko mën a defal ci àdduna bi waroo taxaw naan sama yaay sama dépasse la lekk bu lekku sa dépasse su kan la lekk boobu la xulloo bëggul dëgg yéen ñi xamul xulloo bi fu mu jógee foofu la bëggul dëgg de bëggul dëgg ba ma ne ko lépp loo defal sa yaay boo amee dépasse yaa ko war a jox bu lekkee sa xaalis dafa war ndax dafa laa am bu juróom-ñeenti weer mais nga toog sa live naan sama yaay li mu dépasse tey yéen a koy fàttaliku maa ko jox ba def ci vidéo yéen a koy fàttaliku foofu la xulloowee foofu la xulloowee man ak Mame Ndiaye Savon bëggul loolu de bëggul dëgg parce que bu doon nitu dëgg la ba ko Adama laalee dafa metti lool mu génn def live pourtant ni mu laalee Betty tamit noonu lay méttee ci Betty noonu lay méttee ci keneen au lieu yow bii jigéen nga génn nga défendre Betty déedéet da nga génn nga dëggal li Adama di wax naan Betty na xoolaat boppam ñuy joxe information yi fu leer lañ koy teg ñuy joxe information yi lu nu wax am na lu tax danaa leen xamal nag leen ci leen te li ne wax nii daf ma leer nañ ñi nga dëggal ko yow ci sa kaw live pourtant ba Adama waxee ci yow réagi woo noonu de da nga wane beneen contraire beneen visage loolu mooy yow tey da ngaa baaxal sa bopp en tant que jigéen bonal Betty te Betty di jigéen wala du lii Sénégalais yi bu subaa mu laay fan nga lekk waat wala mu toog merewaan ma
bañ a wax ak man moom ci dëgg rek laay def. ma répété waat ko maam aw ma benn xolo ki ñaan jëm ci yow barki Serigne Babacar Si maam Ndiaye Savon bu ma la yéene lu bon yàlla naa la si jiitu yàlla na la yàlla ubbil bët su wërsëg nga am xéewal am ay xaalis bu bari li nga bëgg sa àdduna yàlla na la ko yàlla may. man lenn laa contre ci yow xam nga mooy lan wax bu bari bi ngay wax ci internet bi xaalis bu bari bi ngay wane ne danga koo am te demewul noonu li ngay wane ne moom nga ëpp nit ñi te yàlla rek nekk fi ak li ngay wax ak li ngay topp problème bu ñëw nga def ko kaa maanaam lu ñëw nga wax ci loolu laa la meree rek danga war a am fulla am dignité ci sa bopp. mais na joojoo du wax doo ko dégg ci ay détails pourtant est-ce que xam nga ne joojoo gëloo mën na laa jënd maam barki Serigne Babacar Si joojoo mën na laa boot fii ci alal di dem ak yow doo ko dégg ci dara billaahi woor na yàlla barki Serigne Babacar Si jojo dama ne la mën na boot maam Ndiaye Savon ci xaalis lépp luy maam Ndiaye di jaay jojo moo ko ëppale ba pare na tekk ànd ak dal doyloo yàlla benn détail dugg ci. waaye maa am lii xoolal ñetti oto yi ma jënd laay la lu ñaari oto laa jënd jox ko kii laay la lu anniversaire bii nag sama yaay day dem Màkka jënd naa kër gu bees gu yaatu maa ngi peintre immeuble 3 cra laay la lu ba kañ maam wàññil wax ji ngir yàlla ak yonent bi kenn bañu la fii ku la fi jëpp ci Sénégalais yi rek sa wax ju bari moo tax ak bari histoire lii la gaa yi jëppe barki Serigne Babacar Si vantation bu bari wax ju bari histoire ñett yi ku la mere nag lii la amoo yow ku baax nga ku la mere vantation yu bari wax ju bari histoire ñett yi lii mooy sa problème yii ak compliqué waaw non gis nga maam boo amoon tuuti classe ak dignité barki Serigne Babacar ci Sénégal yi waxuma la bu la 10 bëggoon 40 dina la gën a bëgg mais sa dignité moo manqué ak sa personnalité maam dangay toog ci live bi di wax rek di wax ju bari pareen saa yi sa ñi ngay nekkandoo di liggéey sax nit def ci dara rek nga dagg saagaw nday kattal sa data nangam ñépp dagg ko dugal naan maam Ndiaye dafa yabaate amal tuuti classe ak dignité melal na Mamy Cobra doomu Ceeskaay gi Mamy Cobra léegi danaan wax ju bari mais léegi waxatul mais yaa ngi gis Mamy Cobra mi ngi ci ay jaayam di jaay léegi xawma lu muy jaay léegi Mamy Cobra lu muy jaay sax ay ñàmbeeki batan seeka supame loolu rek keroog yaa ngi toog ci sa live di ko balak naan man de bu subaa ma dem jaayi batanse am naa tool nangam ku dégg wax ji dina xam ne Mamy Cobra moo tax ngay wax loolu dafa bokk ci ñàkk classe nit ku la lijjantiwul nekk ci boppam nekkal ci sa bopp loolu baaxul léegi nag bu mami bu la toppoon réagir ci loolu rek nga jóg ngàllee ko Mamy Cobra dugg na samay 18 pourtant yaa ko tooñ de ndax yaa commencé loolu moom moo fi def laay fam ne mi ngi dem ci tool yi yaa tooñ de maanaam sénégalais yi yéen a ngi topp maam mais maam dafa laaj pareen saa yi ngeen taxaw ngeen wax ko ay dëgg barke Serigne Babacar Si ni ma yàggeeg maam Ndiaye Savon ba mu juddoo ci àddunaam ba tey ku ko wax ay dëgg dalay mere dalay bàyyi Fanta Mbuub mi mu gën a bëgg bu Fanta Mbuub taxawoon ci live ne ko respecté sa yaay du morom maam Ndiaye Savon yaay du morom respecté sa yaay xoolal Fanta Mbuub am na problème
maam Njaay bàyyi na ko yàgg na bëggul lool de maam dafa bëgg ku koy jay yow dee ko rakkati rek ci dof gi mu nekk naan ko or yi rafet na maam yaa fi nekk yaa téye réew mi loolu boo ko dee wax moom da xoolal yaa ko yor xanaa xamoo maam ba mu daan ñëw Paris duma banque dama koy topp rek fu mu dem ma jël ko image cay maam Ndiaye Savon ngi nii ak Wally Seck maam Ndiaye Savon borom réew bi luñ ko may Paris man la koy mayaat billaay li ma may ci xaalis Paris moom bëri na lu ma jox luñ ko jox rek da koy sédd man la koy jox maam loolu la bëgg maam maanaam bëggul kii maam moom yaa fi nekk yaa téye réew mi kese waaw waaye maam boo taxawee naan danga koy wax ay dëgg wàññil wax jeeg wax ji dafa bëreeg amal tuuti di ñu teg classe même bu fekkee dëgg la sax maam dalay mere maam moom pare na ci yow waaw pare na ci yow de après nag dalay jaxaseeg Sénégal nag naan danga koo wax lu ñaaw amoo mbokk amoo ay xarit war nga fanaan keneen fekk defoo ko dara danga ko wax dëgg rek man de yaayam la joteel ne sama dépasse bi sama yaay lekk léegi nii sama dépasse la sama xaalis la maa ko jox ma génn ne ko sa yaay boo ko defaloon ay milliards tamit war na boo joxul sa yaay dépasse ku ko jox xanaa du ko yalwaani ji wala ma dem ci mbedd mi di ko wutee ji neneen sa yaay la moo la jur def ko vidéo dugal maam Njaay mere na ma lii la de lii la léegi nag dañuy jàll feneen góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.